mu des nag lañu wax ci mbirum góor jigéen defe naa ñaar ñi ci wax kenn ki moom il est téméraire waaye duma ko tontu je parle aux Sénégalais démb saisir naa moi-même le président de l'Assemblée nationale pour transmettre ko le projet de loi. C'est le premier projet de loi que je porte moi-même et je l'assume. dañu wax ni li tax criminaliser ñu ko loolu ñi mu intéressé woon ñu koy xeex mën nañ ci waxtaan ku mu intéressé wul woon démb tey amoo droit wax ci tu es disqualifié ñooñu mu intéressé woon nag ñoom ñëpp ba ñu dajee c'est le lieu mu féliciter ànd sàmm jikko yi ak ñeneen ñu yëngatu ci lii ñoom ñëpp ba ñu dajee ñoo dëppoo ni mën nañu am lu ñu bëgg en restant le truc au niveau de délit mën nañu am lu ñu bëgg wala lu ko gën sax moo tax projet bi ànd sàmm jikko yi déposé dañ ko bàyyi ci délit projet bi ma def te sukkandiku ci loolu ak leen luñ ci yokk dañ ko bàyyi ci délit lañ ca bëgg nag dinañ ko am ba mat sëkk ñi ciy wax ci opposition ma wax leen lu leen ci tax a jóg bu ñu jógee dañuy dem seeti seen leurs maîtres occidentaux ne leen waxoon nañ leen ñi ñu bon lañu gis ngeen kii nañu ñi ngi réprimer les homosexuels ñun li ñu bañoon def ñoom ñu ngi koy def dañ koy politiquer. Guys, I'd like to stop it there. Xam nga lu tax the président Sonko what he's saying is very important. Xam nga lu tax am importance because it's simple as he's talking about the hierarchy. So nga xamoo luy hierarchy mooy hiérarchie ñi xamante ne ñoo nekk ci kaw kaw because it's a scheme, c'est une lobby. te lobby bii nii yemul Sénégal donc tey jii nii peut-être ñi mu intéressé wul am na ñu nekk son ginnaaw te am nañu pouvoir am nañu doole donc gis nga ñi ñu jàpp ni l'arrestation des individuels actuellement pour jàpp que ne amuñu ñu nekk seen ginnaaw parce que tey jii nii ñoom tamit am nañu ay boss am nañu ay patron te tey jii nii su fekkee soxla nañu défense fa la ñuy wuti défense dañuy xool fu défense bi gën a am doole te loolu c'est l'Occidentaux, n'est-ce pas? I'm not gonna say too much naa yem foofu rek. foofu ci occidentaux yi ak ci lobby yi loolu la ñuy def gëmuñu sax li jëm ci loolu su dee temps bi dina ko permettre ma faram-fàccee la nekk ci loi bi article 319 toute personne qui aura commis un acte contre nature sera punie d'un emprisonnement de 5 à 10 ans donc et d'une amende de 2 millions à 10 millions de francs. Loolu la ñu wax sans préjudice des autres peines. Si l'acte est commis avec un mineur, le maximum de la peine sera prononcé. Ñu ne le juge ne pourra prononcer le sursis ni réduire l'emprisonnement au-dessous du minimum de la peine prévue à l'alinéa 1 du présent article. Loolu verrouillé nañu juge bi ba moom ci boppam mënatul bàyyi nit mu dem. Nu mu tuuti 5 ans yi dina ko wax. Nu mu tuuti. kon loolu soxla woo criminalisé pour am ko ñu teg ci ni tout acte sexuel ou à caractère sexuel entre deux personnes de même sexe constitue un acte contre nature ñu définir ko mësuñu koo définir tout acte sexuel ou à caractère sexuel entre deux personnes de même sexe ou tout acte sexuel à caractère sexuel commis par une personne de l'un ou l'autre sexe sur un cadavre humain ou un animal. Toute personne qui aura fait par l'un des moyens énoncés à l'article 248 l'apologie d'un acte visé à l'alinéa 3 du présent article sera puni d'un emprisonnement de 3 ans à 7 ans et d'une amende de 500 000 à 5 millions. loolu newuloon ci loi bi weesu mooy apologie man bi ñu tegaat ni kon apologie bi ñay def la ñuy def dugg ci internet bi wala góor yi daje sol seen marinière def seeni truc am na ku ma ne ndax taaje boon bokk na ci loolu la ñu wax ne loolu bokkatuñu. Ensuite ñu ne constitue l'apologie d'un acte contre nature toute représentation publique par la parole, l'écrit, l'image, le geste, le son ou par tout autre procédé quelconque tendant à promouvoir l'homosexualité, la bisexualité, la transsexualité, la zoophilie, la nécrophilie ou toute autre pratique assimilée. Foofu dañu am na ñu jàpp ne dañoo def dugal ci ay détails homosexualité dafa ëmb lépp bu dee bu jigéen bi la ñuy wax
lesbianisme bu dee bu góor ñu ne gay wala xam. See guys, things like necrophilia, bon man si anglais laa ko xamee necrophilia yooyu yëpp bon c'est des choses sales parce que tey jii nii di am rapport ak une décès wala ko xamante ne dee na wala tey jii nii bon l'acte contre nature mooy tey jii nii ngay def des choses avec les animaux et tout ça mooy it's just things of extreme nature. Il y a des choses sales yoo xamante ne bon président Sonko mu dafa tënk yëpp mais il y a des choses ay segments la c'est des fractions yoo xamante ne bokkul moom dafa tënk lépp mais lu ma mën a wax mooy je peux dire que ne c'est bon on peut dire c'est presque yëpp benn la parce que naturellement ce qui est naturel li nga xamante ne mooy la nature d'une personne même les animaux soo xoolee même animal yi duñ def yenn yi mooy deux sexes yu bokkul deux sexes opposés homme et femme mâle et femelle góor ak jigéen loolu mooy ce qui est naturel leneen lu si des yëpp c'est pas naturel comprendre donc loolu la ñuy wax mais aussi tamit il faut poser une question mooy que ne tey jii nii lu tax ñu war a imprimer yenn yi parce que je peux dire que ne loolu mooy jur yeneen tey jii nii soo toogee si ay réseaux sociaux parce que loolu lay wax fii soo leen toogee si ay réseaux sociaux ñuy nangu di permettre yenn images yi di génn yenn góor yi di toog si ay réseaux sociaux et ils font des actes féminins di waxee yenn yi wala yox yenn personnages yi wala di wane yenn caractères yenn jikko yi soit si ay fecc wala si ay woy wala si ay waxin wala si ay sketch wala si ay film ñu koy def et c'est flagrant ñëpp di ko gis ça peut influencer la jeunesse ba ñoom ñu wax que ne lii c'est la norme lii may gis nii góor di ko def mu xaw a féminin c'est la norme parce que xale xamul dara mu màggaale ak loolu par génération chaque génération muy gën a dem loolu dina dem ba law dina dem ba adapté wu ba roode wu ba xale yi yaakaar la jeunesse vont penser que ne lii may gis c'est normal or que c'est anormal parce que y avait des générations avant yi nga xamante ne suñ ko gisoon sur le sang dañ lay naan yow góor jigéen nga wala di nga gis parent bu si doo doom ne ko yow bul defati lii wala bul waxee nii wala ñu ne yow doo dox correctement wala doo wax correctement góor du mel nii donc su ma déggee yenn part yi comme na góore mais su góorewul lan la war a def like come on guys it should be da nga war a góore bien sûr su góorewul lan lay def donc il y a des choses yoo xamante ne dañ koy implémenter dans la société petit à petit nank-nank noonu la ñuy def dañuy cof fii xool di tester le terrain su ñu demee ba fur et à mesure ñuy échapper ñu koy def ñuy reculer noonu la ñuy def ba pénétrer après nag mooy indi lii am ni actuellement au Sénégal parce que dañ ko doon essayer nank-nank yenn yi ñu doon gis comme je disais xam nga ngay gis ay góor di sol yenn sol yi xam nga ay góor yi téye ay sac ay góor yi sol yenn habillement féminin góor yi di waxee yenn wax yi pendant tout ça ñu koy def si ay plateformes yoo xamante ne y aura beaucoup de vues c'est visible parce que visibilité bi réseaux sociaux am léegi télé sax mayetu la ko léegi loolu nag mooy dem ba day partager partout ba après ñu koy gis surtout la jeunesse dañuy dem ba confondre ba jaxasoo yaakaar ne que ne tout sax jaxasoo mais ils vont se dire que ne lii c'est la norme te or que c'est anormal hein. Donc su ñu nee homosexualité yóbbu na loolu yépp ñu ne toute personne qui aura financé ou appuyé le financement mosu cee bokk parce que xam nañ ni li gën a aggraver affaire bi mooy xaalis bu bëri bi ci gars yi di distribuer. Bien sûr. ci la ñuy appatee xale yu bëri ba ñooñu mujj nekk nag ay habitués li ñu wax ci feebar bi beneen affaire la yeneen loi ñoo ko criminaliser yeneen loi ñoo ko pénaliser kuy transmettre feebar volontairement am na yeneen loi yu ko pénaliser loolu du rek diggante ñi ñuy tuddee borom ñaari tur yi waaye diggante hétérosexuel sax nit mun na dem di transmettre volontairement moo xam góor la moo tax jigéen la moo tax il faut ñu détacher ko ñu ne donc. vous voyez donc loolu aussi tamit c'est tellement grave parce que di transmettre yenn maladies volontairement surtout le sida et tout ça le VIH HIV positif mu lekk na yow yor nga benn feebar bu koy transmettre volontairement mu lekk na man lii am naa ko mais je me protège pas nga war a nekk ak wala yow nga war a nekk ak sa jabar wala individuel bi je peux dire et nekk ak jabaram après di dem nekkaat ak góor wala di nekk ak ay yeneen moroomu góoram en tant que homosexuel moo xam ne que ne lii am naa ko nga koy transmettre volontairement maanaam mu neex la
je peux dire que ne loolu neex la parce que xam nga li nekk si yow sans protège ngay def loo neex keneen di ko am ngeen di ko walante seen biir ba yow tamit nga osé wu di dem di takk ay jabar loolu vraiment c'est une autre chose mais par contre ak ki nga xamante ne peut-être xamu ko te peut-être te ça peut arriver am na ñu bañoonte ne xamuñu que ne am nañ ko wala ñu dem ba si ba xam ne que am nañ ko xam nga dinañ jël ay matuwaay ils vont prendre des précautions yoo xamante ne pour sauver seen bopp ak sauver ñi leen entouré soit la famille wala leurs femmes leurs accompagnants par contre actuellement ñi ñuy jàpp on peut dire que ne il faut maa tey lañ ko def je m'en fous lu ma neex laay def. Toute personne qui aura financé ou appuyé par quelque moyen que ce soit une personne, un groupe ou une activité en vue de promouvoir ou de magnifier l'homosexualité, la bisexualité, la transsexualité, la zoophilie, la nécrophilie ou toute autre pratique assimilée sera punie des peines prévues à l'alinéa 5 du présent article. Toutefois, n'entrent pas dans le champ d'application du présent article les actes accomplis par les structures et organisations de santé dûment agréées dans le cadre des politiques de santé. loolu tam dafa am ñoo xam ne seen liggéey ci loolu la màcc ñooñu mënuñ leen boole ci loi bi may profité nag di wax ak nit ñi li xew ci réew mi rafetul nekk di génne ay bulletins de santé jàmbur le statut sérologique des gens ñooñu léeg-léeg dañoo am njaboot seeni doom ñemeetuñu dem école ce qui se passe dans ce pays-là est inadmissible. À côté du loi et il est devant la juge foofu je pense que ne kenn amul droit di vilipender ou bien di génne li nga xamante ne bon il est déjà sanctionné sur cela bon il est devant le juge et bon la loi est sur lui en fait donc foofu gisatuma pourquoi la peine que ne ñuy génn di ko détruire à ce point bon je peux dire que ne bon comme ni man toog di si wax ak ñeneen bon c'est pour juste une cause parce que moi déjà j'ai été déçu dans tout cela. De un deuxièmement j'aime pas l'hypocrisie bi si nekk mooy ngeen di woote li nga xamante ne nekkul si yéen di gëmloo nit yi nga xamante ne nekkul si yéen donc ça aussi on doit le dire te je pense que ne la liberté d'expression am na mooy wax sa dëgg mais bul humilier bul offenser et en plus bul jéem a détruire l'image d'une personne mais aussi tamit on a droit de dire ce qui se passe on a droit de dire ce qui est actuel donc tey jii nii li ñu def ñaaw na mais tey jii nii les enfants qui sont impliqués à leur innocence parce que tey jii mun naa ne xale yi sont innocents tey jii nii ñi si bëri am nañu ay doom am nañuy jabar am nañu famille et leurs membres de famille tey jii nii seen biir koñ seen biir environnement dinañu rus xam nga ñi nga xamante ne ku mel ni Pape Cheikh Diallo il a une famille xam nga c'est un soutien de famille am na ay doom donc loolu rafetul déjà ay doom dina metti si ñoom je peux juste imaginer mais loolu c'est la fautive de kii kan moo si faute bi bon parce que il a été irresponsable je peux le dire ak ñeneen ak ay moroom donc ce qu'il pouvait faire ñoom ba ñu xamee li ñu doon waroo ñu woon takk jabar de mais je suis qui à le dire duma si kenn bon I'm playing devil's advocate and secondly as well you knowing what's going on you don't put people in a predicament where later on down the line it's going to affect them people you don't do stuff like that donc you have to take full on responsibility lii nag mooy nekk penam warul nekk juste derrière la grille devant la justice penam dina dem ba na ko sentir xam ne que ne li ma def waruma ko woon def de un mais li ma def aussi tamit ça a détruit ma famille à cause de mes erreurs parce que topp sama bànneex topp lu ma ne ba nga xamee loolu fallait même pas aller loin ba construire une famille ba def yenn yi parce que yaa ngi utiliser ñeneen comme je peux dire que ne comme une arme de guerre parce que mën naa ne parce que yow xam nga li ngay def du yoon te pour couvrir sa bopp pour camoufler li ngay def te après fait utiliser d'autres gens te après fait aussi tamit def leneen pour peut-être sa image dootul ni kenn du xalaat ou bien kenn du am ay doute wala exception donc loolu moo waral lii mais je suis parfaitement d'accord avec Sonko parce que ce qu'il a dit aussi tamit dëgg la tey jii nii rafetul parce que bon ñun ñëpp comme j'avais dit plusieurs fois on peut pas juger personne et nul n'est parfait donc mënuñu ñëw tey nit yi ku nekk toog dinaan non kii lii la góor jigéen la parce que xale yi aussi tamit ñi nga xamante ne ils sont innocents dans ça parce que chacun aussi tamit ku nekk si nekk am nga famille. ñu teg ci les personnes déclarées coupables des infractions prévues par le présent article seront privées des droits énumérés à l'article 34 du présent code pour une période de 10 ans à compter du jour
où les peines principales sont devenues définitives. On parle ici de perte de droits civiques. Toute personne, moi je me donne wax légui, qui aura dénoncé par l'un des moyens énoncés à l'article 248 l'un des actes prévus au présent article sans en apporter la preuve sera puni d'un emprisonnement de 2 à 5 ans et d'une amende de 500 000 à 2 millions. Parce que nous nous permettre aussi de dénoncer sans preuve mais jóg nit romb la nga ne gis naa loxo bi daf koo damm nga dem naan damay dem këram boo ko defee yoon dal sa kaw ñu ngi leen di gërëm di leen sant. Vous avez 2 minutes de plus. Oh, sir. Monsieur le ministre. Oh, sir. Il vous restait 2 minutes, hein? Oui, c'est 32 minutes. ngànk fi réew mi ne duñ ko def président bi fi jógee dafa mu sa taxaw ñu laaj ko ci tubaab bi mu ne c'est un fait de société ci laa ne woon c'est pas un fait de société parce que boo ko delloo ci société bi régleel ko boppam mooy ku nekk jóg ne maa ngi koy faji la société c'est l'État avant tout donc présenté keroog ci benn bërëb dafa am kenn ci kilifa yu ñu liggéeyal ne le moment n'est pas bon ndax lii ñoom seen lobby dañu am doole ak fi ñu toll nii mun nañu dem ci FMI ci fii dégg nga maam def seen lobbying affaire yi ma ne ko ana yàlla ana peuple sénégalais ma ne ko ana yàlla ana peuple sénégalais